mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Seexuna Fall Touba Darou Khoudoss. waaw ñoo ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko te wéral aw yaramam barkeb Cheikhul Khadim at mi ñu génn itam mboolem loo xam ne liggéey nañ ko lépp rek yàlla nañ ko sëriñ bi nangu te dencal ñu ko fi yàq yeegut mu mel ne carte membre yi niñ koy doxale mooy comme niñ ko doon doxale at yi jàll yëpp rek ku dikk képp koo xam ne ñëw nga ci Khidma bi bala nga bindu fenn da ngaa dagg carte membre boo dagg carte membre ñu leeral la sart yi mooy war may jumaa ji lépp lu war jumaa ji ak biir jumaa ji la mel ne dàll ak mbaxana ak lépp loo xam ne dëppoo wut ak jumaa ji loolu moom mooy sart liggéey bi jiitu ak guddi ajuma gu ne bu 11h jotee ñu dagg suñu yitte ñëw ci jumaa ji bale ko ba mu set ak bépp mbalin moo xam ne wër na jumaa ji ci waxtu bu ne carte membre yi moom liggéey bi képp koo xam ne bind nañ la ni muy doxee rek mooy nii numéro yi ñu numéroté ko numéro 1 ba fu mu yam waaw ñu koy numéroté mooy dinañu dimbali benn administration moom mooy nit ki da nga xam dëkkuwaayam ngir da nga am adresse am da nga xam métier mi muy liggéeyee ba lépp loo xam ne daayira bi soxla woon na ko métier mooma buñ laalee administration dina xam ne diwkat nangam lay def bu fekkee ne tailleur la ñu soxla woo loo xam ne lu ñu ñaw la su laajee administration dina xam ñan ñooy ay tailleur ci biir daayira bi bu dee ministre la bu ñu laajee administration dina xam ñan ñoo ci ay ministre bu dee mécanicien la bu ñu laajee administration dina xam ñan ñoo fi ay mécanicien loolu benn la ci jubluwaay yi dinañu dimbali tam ci lëkkaloo gi ñu lëkkaloo ak social fi mu ne carte membre bi ngay am fii nii numéro bi kii am numéro 5 bi fii bu demee social bu koy teg bu koy bind numéro boobu lay joxe ñu bindal ko lam fa am addee ja saa bu demaatee bis bu ñëwaatee di binduwaat tey bu fa bindoon 1000 francs bu ëllëgee buy bindaat danaan numéro sàngam rek ñu génnee numéro booba jox ko mu kii. waaw carte membre bi ab kaye bi fi mu ne li nekk ci carte membre bi nii moom moo nekk ci kaye bi li nekk ci carte membre bi moom moo nekk ci kaye bi carte membre dañuy def tur def sant dëkkuwaay bi métier mi liggéey numéro téléphone ak bis bi mu ko dagg bu dee kaye bi itam loolu moom moo ci nekk waaw loolu moo ci nekk comme numéro yi nekk ci misaal numéro bii maa ngi ci numéro 140 numéro 140 boo ko doon wër boo dikkee mu ngi nii numéro 140 mu ngi nii comme yëpp noonu la demee naam lépp itam noonu la demee. waaw loolu moom liñ ci soññee di njëkk ab daayira moom bala ngaa dagg benn joxe fenn lenn da ngaa war a dagg carte membre ba noppi
at mi bu jeexee balaa kenn bindu fenn li nga war a njëkk a def mooy yeesalaat sa carte membre loolu moom ñu ngi si soññi ñëpp kenn ku ci ne bu at mi jeexee li nga war a njëkk a def mooy yeesalaat sa pas-pas yeesalaat sa carte membre mooy yeesalaat sa pas-pas sa diggante ak sëriñ bi loolu rek la mooy yeesalaat pas-pas yi nag ñu ngi koy defee njëkk mooy ci yeesalaat carte membre yi kenn ku ne carte membre ba nga amoon nga yeesalaat ko wutaat beneen carte membre nga xam ne tabbiwaat nga ci liggéey bi jaayantewaat nga ci liggéey bi fas yéene ne carte membre moom boo ko xasee dagg mooy jaayante nga ci ne lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko dinaa ko def loolu moom carte membre mooy jaayante gi carte membre bu doon wax mën nañ ne mooy jaayante gi jaayante nag boo ko defee sart yi nga xam ne moom la liggéey bi laaj lépp dogu nga ngir def ko dogu nga ngir ànd ak ñoom loolu nag soo ko xasee am kon da nga ciy def yitte carte membre itam bokk nañ si dimbale fi jamono toll nii nga xam ne dëkk bi ñu ngi ci ay ramas ak yëpp xidma képp koo xam ne am nga carte membre am nañ autorisation boo ñëw xidma ku la gis nga takk carte membre bi duñ la ramas loolu moom bokk na si lim ni dimbalee képp koo xam ne bokk na si liggéey bi guddi ajuma gi nga xam ne moom la ñuy balee képp koo xam ne takk nga ko wane ne xidma nga jóge boo leen ko wane duñ la ramas ndax loolu lijjanti nañ ko ba xam nañ ne ñun guddi la ñuy liggéey te dëkk bi lum rëb waxtu wu la man soo ko takkee carte ma waxtu mën nga koo dox ba liggéey bi waaw kon ñoo ngi sant bu baax li weesu lépp at mi jàll yàlla nañ ko sëriñ bi nangul boo ko nangoo yàlla nañu ko dencal fu yàq yëgut at mii ni ñu dëgmali si tam yàlla nañ si duggee bismillahi rahmaani rahim te génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin lépp loo xam ne jëfal nañ ci sëriñ bi yàlla nañu ko sëriñ bi fulal te yombalal ñu ngërëmam ndax li ñuy sàkku ak a def lépp ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy wut ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wut ci li ñuy def lépp ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag li ñu koy may mooy pas-pas ak yitte kon nañ dolliwaat pas-pas bi ak yitte ji te gën a dëgmal sëriñ bi te xam ne lu gën a kawee lii mënuñu ko def lu gën a kawe lii guddi àjjuma jot ñu dagg suñu yitte ñëw si jumaa ji liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku nekkul ci lii yaa ngi ci leneen adduna yàlla moo ko bindee noonu yëngu mënut a ñàkk fi mu ne boo génnoon fii da nga gis yeneen yëngu comme ni nga gisee suñu yëngu bii kon loolu ñu ngi si soññee bu baax ndaw yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi ñu ñëw jàpp si liggéey bi xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa la te lu gën a kawe jumaa ji nekkul si dëkk bi rawatina barab bi ak urum bi di ko bale ak a seetal kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax yàlla na suñ lépp tàbbi si sëriñ bi yàlla buñ génn si sëriñ bi dara barkeb Seexul Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.